waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Adama maam ji sama yaay ngi tam waaye ku mbëgg maam ji sama yaay ngi kër xaali Fatima. dëgg la. si la nag ba bàyyi mi ngi kër xaali Fatima te waaye dafa la soxna yaay sàlloo nga may rem yaay mi ngi kër xaali Fatima te si la mi ci kër xaali yeeg mi ci buumu nag ma njënd ko ne daaru mi ci njaar day am lu baax ay nit bu rëy leen bàyyi waaye fulaak fayda borom ma ko moom waale bergaan kontaan na ne man waaw man mii li tax ma tax sama yaram daw mooy tabaarkàlla laa bëgg korog ba ñu defee yooyu noonu bañ ma ko defalee ca Thiès ma sol sama mbubb mu weex ma daal di sol sama mbubb mu weex ma daal di kii daal def yëf jooy bay bëgg a dee bii moo taxaloon sama xel ndax bu dalee boo ko dugalee nii yàlla dinaa dogal ñu koy ngir takkalaat ko incha allah bu dee da ngaa bëgg góor takkal la ko yàlla mën naa dogal nga dem ba am jabar takk bi yow ñamaloon nañ la ko ba pare samay maam dañ fee ne. waaw ndax aada Sambara Diouf ñii bi ñu wayee rek aada sama bi ñu wayee man boo taalee moo fii Ibrahima Sall boo taalee bari gaw la fii samay mbokk nag moom bi ñu wayee moo tax ndeyam war naa yëngatu ci dara nee na yëpp bi benn mbubb na yaay benn mbubb ci yëpp bi ñaari mbubb ñetti mbubb ñeenti mbubb ñeenti mbubb juróomi mbubb juróom benn mbubb juróom ñaari mbubb juróom ñetti mbubb juróom ñeenti mbubb fukki mbubb waaye wi am fukki mbubb ak benn wala dafay fukki mbubb ak ñaar nee na fukki mbubb ak ñaar yooyu ñaar fukki junni fanweeri junni ñeent fukki junni juróom fukki junni juróom benn fukki junni juróom ñaar fukki junni juróom ñett fukki junni juróom ñeent fukki junni téeméeri junni yi paak bi nee na moo topp ci fukki mbubb yëpp ci nee na téeméeri junni ak fukki mbubb ak ñaar ñu teg ko ci loxo bàjjanam bànneexu doom ndeyam ko mën a fekk moom mata sóob waaye bànneexu doom rek bàjjanam ma ko mën a fekk moom moom foofu la ko ñaan macha allah ku nekk xam la la yàlla te sama doom bi rus loo sama doom bi rus loo ma doom ndeyam rus loo ndax diggante dafa yàq lool moo raw lay baay moo raw yaay ak doom lu nekk rek muy xaar muy
ji xamoon nga ne da ko làqal te bés boo ko làqalee Dakar Sénégal def nga leen yow ci teraanga nga dëkk nit ñi yow boo toogul woon ci teral kenn dañuy jug wax la lu baax parce que loolu nga nekkee loolu xam ci moom te deret kenn du ko dindi Zeyna mi liy daw ci man boo ma daggee dagg ko mooy génn mooy daw ci man kon dara mënuñ fay yàqu dara mënuñ fay yàqu famille la famille elle est sacrée moo tax ku ci wax ci loo wax ci loo xam ndax day sunu mbokk mi nga xam ne moo ñu mel ñun ñu sant amul lenn lu ñaaw lu day soxla mu sa dem nit taxaw na nangam ak nangam kon ñun ñëpp tey dañuy sol jubboo wax lu baax rek ndax yaa ñu ko jaral tey bu fekkoon ne da nga am noo sëyi jëkkër wala nga ñëw yam ci sa buuba ma la ko indi rek amaana liy doon laa du ñu jëw laa du ñu jëw mais da nga ñëw wan ne damay sëyi buuba sëyi fam ñëpp nga sëyi ñëpp nag jël sa alal xam lu wul kenn def fu ne xaaroo ba xew xam ngay jox déedéet yow bi daan foo fekk nit ki rek teral nga même bu sama bii di mari bi sama xarit lool toujours rek mari li ma léegi rek moo ci léegi moo ci famille bi lañ ko ak am solo kooku ku yàq famille du ko def déedéet kon man dama kontaan dama sikk sama turandoo bi xamoon nga ne tur bi nga tuddee waaw Fatou Guewel mii damay wax ku jar a gërëm Fatou Guewel sama xarit la sama doom wallaahi wax ko ca kaw Fatou Guewel teraanga bu nekk defal na ko sama yaay ji ak wallaahi ñoo ko fekk ñu ngi nii anniversaire bu jotee ba anniversaire bi nekk di seetaan ba pare bu ñu ne sama yaay dina ko day soxla doot naan nañ leen dem noonu ñu ko kon ay àndandoo ñëpp noonu lay ñoo mooy am waaw bu mi di jotee Fatou Guewel dana teg leen bu ya gën a riche te mu am teg ci alal bu bari enveloppe xam ne ñëpp ci cër billaay ñun ñëpp lay fi du ma fàtte mu keroog ba ngay nekkee ci bi ñu lay enregistré Ndiaga Ndour dafa ñëw ne ma day sëy Fatou Guewel enregistrement moo gàtt depuis mu ñëw lépp lu mu nar a gañe ci kaset bi jox na ko ñu ñu lekk ay boole ay lu nekk kon yow xam nga ne ñoo bokk nga way ñu nag way bu xam ne ba léegi ay nekk lu baax yàlla defal ñu bokk fi yàlla bu gàtt xale bu gàtt xale da nga naan sama yëf waaye man bii kii sama yëf